asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu ñu koy faral di def ak yéen ci actualité yi. dana leen tegal benn vidéo rek boo xam ni benn arab mi ngi ciy wax ku ñuy wax docteur Cheikh Ibrahim Ibn Salih di ci wax kaddu yoo xam ni mi ngi ko jëmee ci yoonu murid rawatina ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul kon ñu bàyyi leen ngeen déglu ko ñu dikk ci leeral yi. في طريقة اسمها الطريقة المريدية في دولة السنغال، وهي من أخطر طرق الصوفية ولا يعلمها إلا من تجول في أفريقيا. والله يا جماعة بلغني بالسند المتصل ومسجلة، قال لي الأخ وهو طالب يحضر دراسات عليا في الجامعة الإسلامية في المدينة، لو شئت أرسلتها لك. يقول أن شيخنا أحمد بمبا الذي هو شيخ الطريقة، شيخ أحمد بمبا ثم جاء شيخ آخر للطريقة بعده والآن يوجد الشيخ الثالث، أن شيخنا أحمد بمبا هو الذي خلق الله. إيش تريدون أكثر من هذا؟ وأنه قال لا لله لا تقل للناس أني خلقتك، قال والله موجودة هذه في محاضرة أو في كلمة. إيش تريدون أكثر من هذا الكفر؟ waaw ngir leeral rek ni daanaka façon yi bari na ci Arabie Saoudite ak réew yu mel ni moom nga xam ni ña fa nekk di jàngale ñu ci bari ci ñoom duñu ay waxkat yi dëgg. ku lay jàngal te du waxkatu dëgg nag boo amul fulla lool boo génnee yow it da ngay nekk koo xam ni loo wax du doon dëgg. ndax ko lu mel ne ku mel nii nga xam ne docteur Cheikh Ibrahim Ben Salih xoola baatu docteur nga xam da ngay jàng ba àgg ci darajatu doctorat kooku bu mënee wax lu mel nii te alxuraan ni la in jaakum faasiqun bi naba in fatabayyanu te lu mel nii tey buñ ko waxoon ci Ben Salman mii jiite Arabie Saoudite di buur bi fii ñu toll nii du ko ñemee wax dana ko gëstu da ko dul sax jéem a lijjanti baan mu cay wax mais ñun la du yàpp. waaye koo xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ay mbindam bu dul dara nga laaj dara ci am mbindam gëstu dara ci am mbindam door a wax. waaye ka ko wax loolu ak moom mi wax loolu de bu déglu woon fi sëriñ bi ko tubaab bi génnee fii te la tax mu doon ko génne moo dina lislaam ji mu doon samp ñu ni ko du fi sampoo mu ni du fi faaw mu samp ci nañ ko xeex ba génnee ko mu wéy ci xeex boobu ba delloosi ko mu wéy ci xeex boobu ba ni mu wuyujee boromam subhanahu wa taala ba muy génn lu mu wax sunu borom subhanahu wa taala nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. sama bakkan sama diine sama njaboot samay doom ak samay kër yépp yàlla dénk naa la ko. kooku dana ni man maa bind yàlla. matlabul fawzayni gi nga xam ne mën nañu wax làkkub tuuba lu mu ko tàmbalee alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. maa ngi sant yàlla mu tedd mi nga xam ne mooy borom may yi ci li nga xam ne si sama yitte yépp mooy sax ci farata ak sunna. kooku dana ni man maa bind yàlla. lu waay dégg nga xasida gi ñuy wax sindi di day na sëkk nga xam ne bayt bu daan rek yallaahu la koy daaneele. yallaahu bil mustafa sindi di yallaahu wa bi xalilika ibrahima yallaahu. kooku dana ni man maa bind yàlla. jaawartu bul furxaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain. ki nga xam ne dëkkaale na ak yàlla ci alquranul karim laa dëkkaale ak yàlla. moom naa sama bopp sori naa seytaane. kooku dana ni man maa bind yàlla. koo xam ne yaa ngi dégg muy wax yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya barru ya karimu ya azimu. kooku dana ni man maa bind yàlla. koo xam ne na alquran ya kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa qablu kunta tabibi. yow alquran mu tedd mi yow yaay sama soppe yow yaay sama xarit te yow naka jekk yaa ma sa nekk sama saafara su ma feebaree yaa may saafara. alxuraan jooju sunu borom moo ko moom wàccee ko mu di ca barkeelu ba am ci li mu ci am. kooku dana ni man maa bind yàlla. kon yii di ay mbir yoo xam ni ku wayadi moo koy wax nit. yow nit ku dëkk Sénégal juddoo fi màgge fi sag wayadi ak sag ñàkk fayda ak sag ñàkk jom ak ñàkk xam li nga moom. ndax Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ku ne xam na ni li mu liggéeyee lislaam ak li mu daj ci lislaam ak coono yi mu daj ci lislaam nga bokk ak moom am réew bokk ak moom deret kooko yow nga xam ni
la mu am ci yàlla cër ba la muy rëy rëy bokk nga ci ndax bokk gi nga bokk ak moom réew mi war ngaa wax ci moom lu rafet ba booy nettali ci moom nga nettali ci moom la nga xam te bañ a nettali ci moom loo xam ni xamoo ko te li nga xam ci moom moo la gën a jege fopp muy am mbindam te ku jàng ba mën a àgg ci ma dem bay jàng ci jaamiatu islamiya bu Madinatul Munawwara wallahi jàng nga dara ci mbindum Serigne Touba ba tax nga jël lu mel ni nekk waxkatu ku dul dëgg jox ko loxo koo xam ni nee na docteur la ba muy docteur boo xam ni xanaa dictateur la ñuy wax dictateur nag mooy lii laa gëm foofu par force loolu laay gëmloo nit ñi lii laa bëgg par force loolu la nit ñi war a bëgg lii laa jàpp par force loolu la nit ñi war a jàpp mais kuy jàng ba àgg fenn fi ba àgg ci daraja yi bu la waxee nit waxee loola war nga ko mën a gëstu te am na loo xam ne sa xel da ko dul nangu ba nga koy jéem a gëm ba da ci jéem a def ay waxtaan loolu ci boppam moom moo njëkkut a jaadu kon defe naa dañ ni war a danañ ci indi ay kàddu te it ragal naa ne danañ ci def yeneen yoo xam ni day doon tontu loo xam day dem directement ci moom docteur boobu ñu koy wax Cheikh Ibrahim Ibnu Salih yoo xam ne ay tontu lay doon ci arab moo xam mbind lay doon wala wax ñu adressé ko ba mu jot ca loola ragal naa ni bu ci jotee dana mas a déplacé wu ñëw fii ci Touba te loolu mooy li nga xam ne moo jaadu kon ñu ngi yem ak yéen foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu